léegi ñu ànd ak suñu chaîne bi di LDS Actualité ak groupe bi di li ci dëkk bi ba léegi ci xeex bi dox ci diggante Israël ak Palestine ak Hamas. Kii ministre la boo xam ne mi ngi bokk ci gouvernement urgent bi nga xam si dañ koo teg ndax xam ngeen ne bi xeex bi tàmbali fële ca Israël dañoo gaaw a sos benn gouvernement urgent boo xam ne pour xool nu ñuy lijjantee mbir mi te mooy Ganiuchi moom ci ministre la ci gouvernement bi biñ teg nee na daal suñu jàmbaar yi nga xam daal mooy suñu armée bi daal suñu militaires yi ñuy gis daal ci soldats yi ñuy gis mu ñuy rot fële ca Gaza ñuy daanu daal gis gi ñu koy gis daal mi ngi mett suñu xol suñu ronxoon mi ngi ci tuuru ñu ngi am lu ñu naq lool suñu biir xol gis nga ñuy gis suñuy soldaar ñu leen di rey fële ca Gaza. xam naa tamit jullit ñi ndim loolu lañu amee lu leen naqari ñoom tim ca ñoom tim bombardé ga ñu bombardé ñoo Israël fële ca Gaza ay gone ak i jigéen ak i mag ak i ndaw. Jong Un moom tim mooy président bu Corée bi moom tim waxoon na ne dana jàppale waa Palestine waa bande Gaza wax ne dana leen jàppale te jàppale ga nag moom sax ci côté arme la wax waaw dina jàppale ci côté arme moom Kim Jong Un. teew tim ndimbal yi nga xam ne si mi ngi jógee foofu ca mi ngi jaar foofu ca Rafa diggante Palestine ak Misra ndax daanaka ndimbal yu bari foofu lañ mën a jaar daal ngir mën a dugg Gaza ci ndimbal yoo xam ne si daanaka waa docteur dañ koy soxlawoo bari tim bokk na ci ak population bi mooy yenn xeetu fariñ yi lekk ak yenn jëfandikoo bi mel noonu. am na yenn ambassadeurs yoo xam ne si ñu ngi commencé jógee ci réew Israël. lu ci mel ne kon Bahreïn seen ambassade jóge na fële ca Israël ñibbi fële ca Bahreïn waaye tamit ambassadeur ba teewlu Israël fële ca Bahreïn jóge na tamit Bahreïn ñibbi fële ca kii Chine tim wax nañ ne jamono ji mook Israël am nañu ay jafe-jafe ak yenn réew yu bari bari daal ci wàllum diplomatie yu mel noonu ñu ngi commencé am ay jafe-jafe di dagg seen relation ak ba ci côté Colombia sim ñu Colombia ci la bokk Bolivia tim réew moom ci la bokk ak yeneen réew ñu ngi commencé dagg seen relation ak réew mi di Israël ndax bombardement yi nga xam si mi ngi koy continuer di ko bombardé te ñu gis ne bombardement yi daanaka li mu ci rey mooy ay civil mooy ay xale ak i jigéen nga xam ne daanaka jege na fukki junni ba xeex ba tàmbalee léegi di mabbu ay abtal nga xam ne lépp luy àq ak yelleef du maadam daal mi ngi koy salfaañe nga xam ne dugg na ci crime guerre. Gis nañ ne Turquie moom dagg na relation bu yàgg-yàgg moom ak yeneen réew yu bare kon gis na ko am na réew yu mag yoo xam ne dañu réew yu jullit sax waaye seen digganteeg ak Israël fi mu toll nii ci wàllum diplomatie fi mu toll nii dagg na. Israël may Xasqalaan ay Talaib ay xilaafun Gaza ak yeneen dëkk yu bare fi mu toll nii tey jii seen relation yi nga xam si mooy wane ne réew mi jamono ji mi ngi ci danger zone yëpp daanaka dëkk lu tolloog ñaar fukki dëkk fële ca Israël doon nañ sone surtout nag fële ca capitale bi digg dëkk ba te mooy Tel Aviv kon daal ba léegi gars yi ñu ngi sànni ay misil fële ca Xuusuni te Ansarullah nekk foofu ci Yaman te am ñu leen jàppe ay terroristes ay rebelle ñoom tamit dugg nañ ci xeex bi. waa Liban tamit waa Hezbollah yi nekk côté Liban nit ñi tamit ñu ngi sànni ay roquette fële ca boole ko li waa Hamas ak waa Kataib Qassam di sànni moo tax yooyu yëpp daanaka boo ko boole moo tax tout le temps rek dëkk yi nekk fële ci Israël lu toll ñaar fukki dëkk ba léegi tim ñu ngi sonal di wane ne dëkk bi jamono ji mi ngi ci dansé. Porte-parole armée bu Israël nee na ñu ngi xoos ci xare boo xam ne si dañu ko seq ak ay nit ñoo xam si ñu pare lañ ci côté yëpp daal te xam nañ ne lu nar a met la doon lu nar a tal la doon dal ndax gis nañ ne ba léegi daanaka Israël ay soldaaram ñu ngay perte ñu ngay rot fële ca dugg fële ca bandi Gaza wax nañ ne am na ay tunnel yoo xam ne si jot nañ ko mabbu jot nañ ko yàq waaye nag tunnel yi dafa nekk tunnel yoo xam ne dafa bari lool dafa bari goo xam ne daanaka am na fan yii jigéen goo xam ne si waa
Hamas bàyyi woon nañ ko bi ñu ko laaj na ko taneel nan la mel dana taneel daal dafa mën ne néegub jargoñ nee na fu na daal am na lu fa jëm. kon nga xam ne waa Hamas yàgg nañoo programme lu mel noonu moo tax Israël ba léegi maîtrisé wul mbir mi dëgg-dëgg te li ñëpp doon xaar te mooy bu ci duggee dana am lu ko ci naqari dana bëri ay soldaaram yu ci rot te dana bëri ay partement ci côté mujj na nekk bu baax a baax. ndax taneel yi dafa nekk taneel yoo xam si dafa am na sax ñu ne taneel yi dem na ba génn fële ca Israël taneel yi moom génn na ba côté Égypte ndax Égypte googu foofu la ñuy jëlee seen i bagages ak seen i marchandises ñoom waa Hamas. kon jéemal Israël daal seen porte-parole bi yor wàllu ci wàllum armée bi nee na daal ñu ngi xuus ci xare boo xam daal xeex bu métti la xeex bu tar la boo xam daal dañ leen jural ay manquement yu bari ci côté yëpp nag. ndax li problème mooy dañoo déployer ay seen armée bu lu bari yóbbu ko fële ca Gaza yi ñu yóbbu ko ca côté frontière Liban ba li ñu yóbbu ko ci biir Gaza yi ñu yóbbu ko ci yeneen kii yi léegi biir gi ci moom dootu am sécurité biir gi ci moom amul ko fa gi bu ko defee gars yi nag ñoom waa Liban ñooy nag fii di dóor xuus yu ne Ansarullah di nekk fii di dóor Saraya Quds ak mujahidin yi ak waa Kataib Xassam di dóor bu ko loolu nag dañuy am problème fi mu toll nii roquette yi mi ngi mën a tulleeg màlle fi mu toll nii seen kaw fi zone yëpp la nag am benn zone boo xam ne tey jii fi no gars yi fépp la ñuy dóor te ci antimissile bu yàgg dañuy sonn antimissile liy capté bu yàgg dañuy am jafe-jafe ndax loolu dóor muy kat bu yàgg day am jafe-jafe ñu ngi bëgg a dee fi mu toll nii de ñu ngi ministre bi ñoom ñu ngi jooy de man kay ministre des finances bu Israël nee na liñ perte ci alal ci xeex bi xam su moo dox suñu diggante ak waa Hamas mosuñu ko perte ci lenn ci dara bi Israël nekkee ab état ba léegi liñ mës a perte ci xeex bi ni mosuñu ko perte ci dara ndax xam nga fekkee ne daanaka tout le temps gars yi dañu sànni ay missile nit ñi duñ tal di liggéey ndax dañuy tiit jàng mi doxul commerce mi doxul daanaka loolu day mujj daanaka surtout loo xam si daanaka lee mu diire weer ndax la set loolu ba léegi daanaka day mujj li ngay perte àllal day doon lu bare bari moo tax nee na ministre bi yor wàllum finance fële ca Israël nee na liñ perte daal ci guerre bi ci alal mos ñoo ko perte daal ci dara loo xam jiitu na ko